زاد قليل مفلس بالصدق ياتي. man de sa li may ëf nii laa xamul lu mu doon maa ngi liw ndax sa ëf nii ngalali may sànni nii maa ngi liw waa tabarkàlla moom daal bu may jox rek di ba ëf rek sax man sama nijaay moo baax teg micro bi suuf bëgg a wax nit ñi dégg la. dama tàmm cravate bi de telle sorte que voilà macha allah. mooy loolu waaw dee leen ma cravate waay. añtet di jumaay lu tuuti waaw kay très bien dee leen ma cravate li gën a fees ci boppu yéene kaay yi dindi ma yow nee na nga dindi ko effacé ko évangile borom mbax ne moom ngeen nil ma enquête la mu gën a fees tey la mu fesal tey ci xadam bu njëkk nee na l'option du dialogue forum de Dakar djihadiste développement paix maanaam forum de Dakar bi nga xamante ne moom la ñu amal jamono jile wàllum djihadisme maanaam xeex beeg guerre yeeg faatante gi ak wàllu koom-koom ak jëmu kanam ak jàmm enquête bi ñëw ceeg ñun ne loolu yëpp nag tax ñu amalu ko toogaanu waxtaan jamono jile moom journal bi ñëw ceeg ñun tey Dakar International Forum journal bi loolu la xamle tey ci xëtam bu njëkk moom enquête ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien ñëw ak ñun ci la ca président de la République Macky Sall daal di taxawee nee na aro sur la gouvernance mondiale coup d'état en Afrique réchauffement climatique Macky en feu jamono ji ak Macky la mu yëkkati ci ay kàddoom ngir wàllu daluk xel ak rit soññ ak ñaax ñi nga xamante ne ñoo di njiiti réew yu l'Afrique ak ñi nga xamante ne ñoo dëkkee Afrique ci ñu gën a defaraat seenu toogaay ak taxawaay te moytandiku coup d'état yi ci l'Afrique nañ leen ñu may jàmm ngir mën a jëm ca kanam. Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Le Témoin la mu témoigné ci beneen xët ci beneen xibaar dafa def benn exclusivité DGID di Abdoulaye Diagne ouvre le livre fiscal wàllum fiscalité ak lu ni mel la ñëw ak ñun ci DGID bu Abdoulaye Diagne mi ci yëkkati ay kàddu les inspecteurs des impôts et domaines ont une excellente réputation journal bi loolu la xëyee tey ci kàddu yi Abdoulaye Diagne Le Témoin loolu la témoigné Libération la mu libéré tey jilee nee na le code des marchés massacrés jëm ci audit contrat de délégation de services publics dans le secteur des télécommunications wàllum xarala yi ak fësal xibaar ci entreprise wàllum télécommunication yenn ci ay contrat yi nga xamante ne ñu ngi koy traité ak la ñu nemmeeku ci biir ci wàllu njuuj njaaj ak nasax Libération libéré ñu ko nee na le code des marchés massacrés jamono ji lañ say ñuul ca sow ma ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil la mu yéegal tey ci Soleil bi nee na le premier ministre du PAB au Sénégal inauguration sanctuaire bu bees di sanctuaire marial bu Popenguine renforcement du dialogue interreligieux wàllum jëflante gi ak weccoo ci diggante diine yi premier ministre bu PAB daal dina ñëw ci Sénégal war a ñëw ci Sénégal Le Soleil ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na il effectuera une visite de travail et d'amitié et présidera la cérémonie de consécration du nouveau sanctuaire national marial de Popenguine le 9 décembre lay doon bés boobule journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Direct News la mu def direct tey jilee nee na Macky freine Biteye et compagnie Macky fi mu nekk nii daal dina nag taxawloo tere ñoo xamante ne moo di Biteye ña mu àndal ci woyofal bi ak dindi troisième tranche boobu nga xamante ne ñu ngi ko doon mébét direct ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk source a la mu ressource tey jilee nee na tous dans l'illégalité dafa mel ni jamono ji nekk ci lu jaarul yoon ak lu na sax dafa xew Benno revendique plus de 3 millions de parrains Pastef table sur le même nombre de signatures jamono ji ginnaaw bi Benno xamle ne ñoom démb rek maa ngi ko fi wax dee na 3 millions ci ay parrain daal dinañu ko dajale bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bi source a jëw ak ñum nee nañu jamono jooju Pastef moom it di xamle ne am na 3 millions it wala lu ko ëpp wala lu ko jege ci ay signature journal bi ñëw ci ñun mu mel ni dafa mel ni ex Pastef ñoom ko dañoo def entre guillemets Pastef wala ex Pastef la ba bu ñu sukkandikoo
ci source A merci tonton. xam nga yow sama waay nga yaa leeral yooyu. sama nijaay nga tey. wallay de sa waaw ex-Pastef waaw. ma gars yi dañoo gaaw. waaw itam ñu tonton Gallo moo fi wax nangam. non mais ko wax la ko wax la. waaw moo taxit ma léegoo ma leen di wax ne leen source A nee na. waaw kay. moo tax ma ne leen journal bi nee na. dee ko leeral nijaay. ma ne dee ko leeral nijaay. wallay de sa yokk ba ci. wàññi ma ci. nijaay dee ko leeral ba mu leer nañ. waaw. xam nga bërëb bu nugg ba moom. yee yàlla si yàlla musal. foofu moom sooy. jamono ji loolu de fi mu nekk nii moom ñëpp ngi en sursis moom kay nañu nekk ci li war rek. nañu nekk ci li war rek naan liñ naan jombul kenn. waaw dëgg la de. fi mu nekk nii nañu nekk ci li ñu war rek te wakkil. kenn ku ne yaa ngi ci xiini xaana daal. waaw wallaay ndeysaan. source A xibaar loolu la xibaar tay jilee source A loolu la yëgal ci xët mi moo ko xëddee du man Moustapha Diop le chargé des détenus politiques de Pastef en fuite source A nee na Moustapha Diop mi nga xamante ne moom lañ dénk ñi ñu teg loxo ci wàllum politique ji bokk ca Pastef wala ex Pastef sama tonton dafa daw la justice à ses trousses jamono ji yoon mu ngi koy wër bu ñu sukkandikoo ci source A. dañ ko jàppoon xibaar yee ko xamle de xibaar bi de loolu la xamle nee na daal ma xool ci détails yi nee na nii nanana jeunesse patriotique Pikine. loolu am bëgguma dugg ci détails yi ku ci bëgg am lu leer a leer. bàyyi la jëndi ko waaw demal ca journal bi nga tijji ca biir en tout cas li xët mi li mu xët daal la xamle. xaw ma la li nekk ci biir mais moom doo ko yow sa yoon new ci. waaw li ca biir nag moom mu ngoog. waaw source A ñëw ceeg ñun xëy na di ngeen ko am ci yeneen i xibaar ci 20h bi ci yaatal gi bii tënk gi la. source A loolu la xëyee tey la justice à ses trousses ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di réew mi quotidien tonton doo ma dugal. leneen ak feneen. donte na sax junjoon naa ko ci njëlbeen paix et sécurité en Afrique jàmm ak kaaraange ci l'Afrique président de la République Macky Sall ak la mu wax ci ñi nga xamante ne ñoo di putschistes yi ñi amal yenn ci ay coup d'état ak lu ni mel nee na nag Afrique fi mu nekk nii soxlaatul vraiment coup d'état nañu moytu coup d'état yi day jëmal ginnaaw réew l'Afrique a besoin de pause dans les coups d'état et de travailler en son développement jot na de réew mi quotidien loolu la xëy tey ay du yem ci boppu borom te li la fal jubb bi la fal liñ naan boo ko watee folleek waaye boo moytu li la fal boo moytu loolu nar a folli dëgg la de waaw jub bi la fal de boo ko watee gaa yi fàtte la maa la ko wax te boo moytu li lay fal boo moytu loolu nar a folli dëgg la waaw parce que li nga def ba falu bés boo defaatee leneen lu wuute boo moytu looloo lay folli dëgg la de boo xeexee ba falu amaana xeex moo la nar a xeexal ba nga follee li nga lebal sa nijaay waaw kay sa jarbaat moo la koy fay merci jërëjëf li nga lebal sa nijaay sa jarbaat moo la koy fay li ma lebal réew mi quotidien ñëw cay jur ci xanam bu njëkk Vox Populi la mu xëyee tey jilee nee na show face à face député Yewwi ministre à l'intérieur benn njàkkaarloo bu tàng jër nag diggante député yi yu Yewwi ak jëw ni ñu dénk wàllum biir réew ministre à l'intérieur wala ministre yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew ci biir pencum ndaw réew ma benn jeu de mots la ci def les députés de l'opposition lui jettent des pierres le ministre de l'intérieur les gaz nee na daal ñi nga xamante ne ñooy député yi nekk ci Yewwi sànni nañ ko daal ay xeer waaye ministre de l'intérieur moom mi nga xamante ne moo yëkkati ay kàddoom te moo doon jàkkaarloo ak pencum ndaw réew ma sànni na leen ay lacrymogène ay gaz Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xatam bu njëkk def ci benn jeu de mots noonu daal pencu ndaw réew mi daal li ma doon wax ak démb ak Moulay Abdoul Aziz borom jàngatu bés bi xam naa ne daal Sénégal de war nañ xoolaat sunu taxawaay de temps yi moom amuñu chance dara 2019 ak léegi amuñu chance dara amuñu chance xam naa ne ñi ci teg loxo ñëpp ñi nekk ci kaso bi ñi ci faatu ak ñi nekk ci li ñuy nemmeeku ci suñu pencum ndaw réew ñu war a teewal askan wi ak la fay bàyyeekoo ci waxi ki jëfin Vox Populi ñëw ci ñun ci xëdam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar 27 associations dénoncent les pratiques de certaines ambassades visa ak jëm lu ni mel Vox Populi tijji na ko benn palanteer ci xët mi les échos la mu ñu écho tay ji lee nee na Macky révèle un projet de transplantation oculaire ak li nga xamante ne moo di wàllum santé bu fi tonton Elba du nekkoon xëñ na tey ji dafa daw tonton tey dafa daw moo fi dàq sànniwaate xeer
tonton sa nijaay tey dafa daw de wala sa jarbaat. dafa daw xam naa ne. borom na dañu doon ñaanal démb sunu maam. yaayam dañu doon ñaanal démb. ndeysaan waaw mère bi ndeysaan. xam naa coono yooyu moo ko xaw a jàpp. xam na waaw wax nga dëgg. yàlla nangu ñaan yëpp rek. yàlla nangu macha allah ñaan taala. yàlla yokk ko leer. ñu ko dëgëral ci barke yàlla yokk ko ay leeram macha allah. moom yàlla dëgëral ko bu baax incha allah. amiin yaa rabbal alamin. Les Échos ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'arrêt n'a pas été signé par la juge Aïssatou Diallo Ba jëm ci annulation bu Cour suprême ordonnance du juge du tribunal d'instance de Ziguinchor. Les Échos ñëw ci ñun ci mbirum Sonko ak nga xamante ne si ñëw ko di Aïssatou Diallo Ba journal bi ñëw ci ñun le mandat la mu mandaté tey jëlee président de la République Macky Sall réitère son plaidoyer africain ak la mu wax ci wàllu Afrique ak nañu war a taxawee journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk Karim Wade libère le blé Karim daal dina déposé ji li nga xamante ne moo di caution dinaa ci ñëw ci biir xibaar yi le mandat moo ñu ko xamle le quotidien ñëw ak ñun ci Macky liste les solutions jamono ji ak jafe-jafe yi Afrique nekkee ci wàllu xeex ak boddinteeg jafe-jafe nee na nag kaaraange gi wala sax solution bi ak pexe bi moom joxe na ci yenn ci ay pexe yu ñu war a taxawee ngir jàmm mën a am privilégier le dialogue waxtaan ba juboo pour régler nos différends journal bi ñëw na ci ñun ci kàddu yi président de la République Macky Sall l'indépendant Karim Wade passe à la caisse Karim dem na ca caisse ga déposé koppar yi journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk présidentielle 2024 dépôt de caution à la CDC l'indépendant dëggal na ko ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'observateur la mu observé tey jilee nee na opposition toujours en quête de 3 points de suspension voix opposition boo xamante ne ba léegi ñu ngi seet seen yoon ñu ngi xool fu ñu war a jaar le défaut de leader jamono ji problème leader kan mooy jiitu les pièges du pouvoir jamono ji ak ndëgg sërëx yi nga xamante ne pouvoir bi daal dina ko teg la gestion des égos ku nekk ak li la intéressé ak ku nekk ak la nga sa intérêt personnel. voilà kenn ko yaa ngi dàq sa intérêt. naan borom béjjën yu gudd du ñu bokk mbalk mu ñu naan xam du ñu mën a mbëkkante. ay kuy du ñu mën a bokk mbalk. waaw dëgg la de. waaw noo mënti def ñu xaw a joñante ku nekk day yaakaar ne yaa fi jiitu yow yaa war a jiite. donc nag mel ni loolu moo dal l'observateur mi ko xamle ci ña nga xamante ne ñoo di opposition bi enquête sur l'étrange destin de Oustaz Omar Sall journal bi ñëw na ci ñun tribune la mu yéegal tey jëlee ci tribune am nee na plus de 3 millions ak lu teg pour Benno Amadou Ba plus populaire que Macky mu ne Amadou Ba dafa mel ni moo gën a siiw Macky Sall ndaxte lu toll ci 7 millions ak lu teg ci ay parrain jamono ji ñu jagleel ko Benno Bokk Yaakaar xibaar yi xamle ko quel mensonge nee na Amadou Ba plus populaire que Macky quel mensonge tribune nee na Amadou Ba mu war a mën a gën a siiw Macky Sall loolu moom yenuwul maanaa wax dëgg yàlla xel nangu ko de xel nangu ko wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla yenuwul maanaa waaw tribune loolu la xëyee xam naa dañ ko koy feexal kii dañ ko koy defalee rek waaw koy neexale waaw tribune daal loolu la xëyee tey Oustaz sax njàmbaas ci loolu ne dañ ko koy neexalee rek. dañ koy neexal loolu mu doy na le soleil xoolal tribune nag li tax ma ne la gaaruwaale gu métti yi tribune dafa jël le soleil dugal ko ci biir wane moom le soleil moo ko waxoon démb maa ngi koy wax fii 7 millions ci ay parrain tribune ñëw ci ñun ci xadam bu njëkk ñu dem ci benn gis nga noonu ni mu ko dugalantee ci biir ay gars yi ñoo grave critique la CAN hypothéquée jamono ji CAN bi Coupe d'Afrique des Nations dafa mel ni dafa tàggatee mbeewu ci wàllu ñi nga xamante ne ñoo nekk fédération ak jafe-jafe yi ñuy dund yenn ci ay koppar budget lu toll ci 14 milliards ak lu ni mel ci wàllu tàggat yaram critique ñëw ci ñun am na daal luy ñuul ca soow ma am na lu ñuy ngunu mee ca biir querelle de chef noonu la ko tuddee le sport sénégalais en zone de turbulence am na lu xew ca biir critique loolu la xëyee tey moom loolu la ñu xamal laas nee na Macky Sall l'éternel porte-étendard de l'Afrique Macky mooy ki nga xamante ne mooy taxaw Afrique wërngal këpp ci plaidoyer alerte quotidien la mu alerté nee na jaaraama à Macky Sall le corps diplomatique ñoo ko wax corps diplomatique ñi nga xamante ne ñooy représenté l'Afrique wala Sénégal ca bitim réew nee nañu jërëjëf Macky ginnaaw lu toll ci juróom fukk ak ñett ci ay représentation diplomatique yu ñu def fukk ak juróom-ñaar ci ay mission yoo xamante ne ñu ngi ko jëmmal jamono ji alerte quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk l'info la pique de Macky Sall à l'opposition gaaruwaale gi président de la République Macky Sall daal di gaaruwaale opposition bi journal bi ñëw na ci ñun ci wàllu démocratie ak exercice des libertés wàllu kaaraangeeg li nga xamante ne moo di ak jëleefu doomu aadama ak def nu la neex lee fa ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk 24 heures dépôt de sa caution Karim pousse un pion jamono ji bu doon ak wure wala bu doon
damier dañ naan Karim pousse na benn pion jamono ji yóbbu na moom caution gars yi dajale ay parrain. man damaa gént mu ñëw sax. da nga ko gént. moo gént dama xamul dëgg la xamul daal mais gént naa daal. da nga ko gént. ma gis oto yu bëree bëri ñu ni Karim mooy ñëw. déposé na caution de. kon xëy na dina ñëw xëy na mu ngi ci yoon bi. sama gént gi mën naa mu nekk dëgg kon. mën naa mais yàgg na yoon nag. waaw yàgg na trop waaye. Karim mu ñëw. di gént gi yàggoon na de. non gént naa ko fan yii yàggul. ok kon xëy na mu ngi ci yoon bi. waaw gént naa ko fan yii yàggul. mu ngi ci yoon bi déposé na caution daal. man damaa mën a gént nag. yow de. si ay faat sa gént gi mën a fa gént loolu. waaw ñu dem yor yamal foofu yor nettali ma la bàyyi. jaru may nettali. doo garaaw jaru ko baax na merci jërëjëf. merci non baax na merci jërëjëf. man dama ko bëggoon a partager gars yi. barke Rasulaay baax na. billaay merci. dama ko bëggoon partager. doo baax na garaaw. kon baax na xam naa li muy tekki jërëjëf kon nañu bàyyi noonu. amul problème. kon baax na après naa ko laaj docteur kii. Madiama Fall professeur Madiama xaritu gars yi yor de qui se moque le journal Le Soleil. Moussa Gueye de géntam ko moom. kan Saalum si Moussa ba si yab. nettali woon naa la géntam ko. lu mu géntoo la. moom mooy président collectif bi yii googu gént kay. continuer rek. boobu da koy wax. léegi nga bëgg egg nettali sama gént te doon géntali kii Moussa Gueye xanaa da nga ko ragal. yii géntam googu kay saa gént gi daa garaaw de. collectif international des talibés Cheikh gis na boo fi génnee. bu nettalee gént gi rek génn leen ko ci groupe bi. kon dinaa def na suñ parti Diouf. suñ parti bu suñ Babacar dafa am groupe bu mu bokkoon nee na. mu la xaw lu mu fa wax rek. am ku ko retiré. mu fexe ba dugal beneen numéro am. waaw xamuñu moom numéro am la. waaw mu fexe bañ def kooku at mi. waaw parce que dañ kii mën na dugal ay nit. waaw ñu fexe ba numéro bu ñu fukk ñu at mi. ñu def ko at mi léegi moom mu ka ko retiré woon. ka ko retiré mu retiré ko ba pare ko xool. ku wax mu retiré mu retiré très bien. di retiré ba ñaari nit des ci groupe bi. très bien. ñu ne ko sëñ boo retiré ñëpp moom. mais mu ne damay retiré de. comme que di yërëm a retiré kay. am na nag ñu autoritaire. ñoo xamante ne pour ñoom gérer groupe gérer entreprise. fan ñu retiré la. rek ñu ne la coppet génn ci biti. yor en tout cas ma retiré la. waaw moo tax it gént gi boo ko expliqué moom ñu génn la. kon noppi naa. yor yéen de kii sa moque le journal Le Soleil waa nee na Le Soleil moom journal Le Soleil moom ñan la ñu yab ci 3 millions yi ñu wax ne pare nañu ko Amadou Ba yor ñëw ca ñun loolu daal ba léegi mu ngi juru coow 3 millions bu pare. bés bi le jour nee na arsenal de solution yu bëri yi nga xamante ne président de la République Macky Sall jël na ko ci wàllu paix ak kaaraange et cetera ca forum boobu la nga xamante ne maa ngi leen ko doon junj sànq. stade laa koy ndar keppee di wàllu tàggat yaram impératif de victoire pour le Paris Saint-Germain et l'AC Milan jamono ji ak Ligue des Champions 5e journée mardi gi tey jile incha allah Paris Saint-Germain dafa war a am ndam AC Milan dafa war a am ndam. journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci sunu lamb nee na Ibou Diouf grand frère de Modou Lo Boy Niang 2 sera notre 6e victime à Pikine. nee na Boy Niang 2 mooy juróom-benneelu koo xamante ne dinañ la teg ci. mais nag moom Modou Lo su daanee kii moom. waaw dina à Pikine nag moom kenn du ko xarañ moom dañu ko xarañ lool. lool waaw xarañ loo. kenn du wax loolu dañu naan lool dañuy yokk ci loo bi L. waaw muy lool xarañ lool. waaw parce que vraiment. waaw Pikine. non moom juróom am na fa juróom Ibou Diouf de nee na mooy juróom-benneel bi moom mi lay di Boy Niang 2 bu fekkee ne daan nañu ko te nee na moom mooy doon juróom. mais xam nga fi laa toogoon ñuy saboté kii Eumeu Sène ci. Eumeu Sène verte bi bàyyi laatam bi. waaw. mais moom nekkee moom nee na moom ñëw lu ko de nee na moom dafa géntoon ni. làmb ji. foog mu laal vert. ndax dafa gént nekk toolu mango bu vert. lekk doomu mango bu vert. léegi bi mu yeewoo nag mu ni kenn ci staffam bi. foog làmb ji tey saraxam vert la foog mu am mu laal ci vert lu ma sol. nañ ko ñëwal benn faaru mbaam. waaw mais ki mu waxoon mu woo kii téer bi. ne kooku moo woote dana ko sa waay ne foog nga ñëwal ko vert mais ñëwal ko bàyyi laat. moo taxit de bàyyi laat dina ko de. mango vert waaye bàyyi laatam bi de. mango verte mango verte. ndax est-ce xam nga mbëri nag léeg-léeg am dañuy gis de. waaw gisoo même Tafatine. waaw ci ngemb li ci ginnaaw noonu. verte bi la langal. verte bi la langal seetlu nga loolu. ma seetlu naa ko ma dama ne ñii xanaa dañ ko yëgoo wala dañoo bokk sëriñ bu leen wax ne
sarax bi verte la te affaire gis nga ni mu ëlbatikoo. moom kay daanaka yóbbu moom na ku ko ci fee ku ci bàyyi bëre rek. ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daan nga. daanaka ku ci bàyyi bëre rek mën ngaa lal dem. waaw. li ñuy sangoog fii li ñuy diwoo lépp. mbaa après da leen di jox xam-xam. waaw. en tout cas loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. la pensée du jour ak Serigne Mansour Sy Al Maktoum ñu koy ziyaara bu baax di ñaanal njaboot gi yëpp yàlla taxaw leen moom it. incha allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jamono bi ñu toll mag ñi lañu war a yar. ba noppi soog a yar ndaw ñi jamono ji mu ñu toll mag ñi lañu war a yar ba noppi soog a yar ndaw ñi li gën a metti mooy mag mu saay-saay ci biir gone yu xamul li xew. waaw da leen di yàq. da leen di yàq leen di yàq. donc bu ñu yaree mag ñi rek ñëpp yaru. xam nga sama nijaay am na mag ñoo xam ni dañuy jëfandikoo xam ni ndaw ñi sax rus nañu ko def kooku nag moom moo tax wolof li mu wax ni mag mat naa bàyyi cim réew. sama papa dafa ma naa wax ni ma yàlla nay mag mu baax waaw yàlla nay mag mu baax.